mën a jóg rek yëkkati ko rek jox ko ak samba boy boo xamante ne daf na lay rek ne cëpp rek ñëw ne réew mi laa soxla naka la soxlaa réew mi boo ko soxlaa da ngay def social da ngay jàppale jigéen ñi am looy def mais yow dégguñu la ci social dégguñu la ci dara loo xamante ne lu jub la saa yoo jógee ci réew mi def fitna ngay yee te heure bu fitna yooyu amee jigéen ñi ñoo ciy gën a lor sunu doom yi ñoo ciy gën a lor kon jigéen ñi nañu am fulla am fayda ba nga xamante ne dañ tegaat président Macky Sall 2024 mu gañewaat réew bi jigéen ñi gën a amaat ndam gën a mën a demaat ci kanam dem nañu nag ba nga xamante ne am na leader boo xamante ne ñu ngi koy dégg muy Ousmane Sonko bañ na ko ba nga xamante ne ay waxam yu baree ba dafa bëri ay ñaawteef yi ñu ci gën a métti na daf koy jëmale ci sunu njaboot dem na ba egg ak ñun ci jigéen ñi ci doyadal gi mu ñuy doyadal ak ñàkkal fayda gi mu ñuy ñàkkal fayda ne xale yi génn leen ngeen xeex génn leen ngeen rayante su ngeen deeyee seen yaay juri jibaat loolu waxu yabaate la waxu manque de respect la ñàkk a jox jigéen ñi cër la te loolu nag laay woo jigéenu Sénégal yëpp nañu lànk tëdd nañu bañ lànk tëdd xañ ko laa la wax ne ne li nga xamante ne moom mooy baat boobu nga xamante ne moom lay laaj ndaxte nag li olof Njaay di wax yow joxoo kenn ndékki joxoo kenn añ joxoo kenn re boole ñu ko ay làbba yu safa-saf yow bis boo yoree li nga xamante ne moom nga war a làbbalee xanaa dag ñuy rey jigéen ñi nañu lànk nañu bañ ñoo lànk président Macky Sall la ñu gëm tey moom la ñu gëm suba te moom mooy sunu candidat 2024 incha allahu rabbi